حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare di nuyu waa daara Serigne Moussa Ka di nuyu jullit yëpp yi nga xamee ne danañu saxoo di déglu xoqal bu kaaw bi nga xam ne ñoo ngi ci jéem a nab nabi tey ñaan képp koo dégg rek sunu borom defal la ci nga mën koo topp mu amal la njariñ sunu borom defal la tawféexi ku dégg xam-xam ba na fi jëfe ko la ko ci yàlla fay mu fay nu ko. di nuyu baax Mbégmi TV mi nga xam ne am na ci farlu waxtu jot mooy tasaare ba mën a yaatu kon ñoo ngi nuyu Mbégmi TV lu bare di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci nekk te di ko jottali sunu borom defal leen lu koy seen jot ba ñu mën a àgg fañ bëgg àgg. mu mel ni ñoo ngi tolloon ci xawmun tariqatuhum takfil murida asan min al maridi wa anwaa al xururaati. طريقهم قصد وجه الله دون عوى مع الأصول التي تنفي الرعونات. tariqum mu ne seenu yoon ñoom gaay baax yooyee day qasdu wajhillaahi muy jublu jëmi yàlla ja doona hawan walif bànneex. mu ne yoon wi nga xam ne moom la gaay baax jaar dara mooy dañuy jublu jëmi yàlla ja di jaamu yàlla ci dëgg waaye duñ topp seen bànneex. day seytaane ak bànneex bakkan ci duniyaa ku leen fetal daaneel nga noonu yu bon ya. kon ndekete nit ki dana jaamu yàlla sax waaye nag jaamu yàlla ga dana am solo lool waaye muy def di bu ko bànneexam yónnee mu topp bànneexam ba def ca loo xamante ni mën na ko yàqal. ñoom nag lépp lu ñu def dañ ci jaamu yàlla waaye duñu xool seen bànneex lu bànneex bëgg dañ koy daw. moo tax ma ne seen yoon kat dañuy jublu jëmmi yàlla ja te duñ seet bànneex seen bànneex lu mu jublu rek ñu jublu ci. mahal usul yi ànd ak cosaan ya ëllëti ya nga xam ni tan fii dana dàq arruhoonaati tiitaange ya. dañuy ànd ak cosaani yi nga xamante ne cosaani xam-xam la ak cosaani dëgg ak yi ba ñu def jaamu yàlla dañuy seet fa nga xam ne fa la cosaanoo maanaam jaamu yàlla ga ngay jaamu yàlla fa mu cosaanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle nangam wala ab saabam digle ko fa mu tàmbalee ca cosaan la maanaam la ñuy jël di ko jaamoo yàlla ba ci mujj duñ ci soppat dara duñ jekk bi yaa ngi ñu sos dara ci diine ji loo xam ne bokku ci woon dañ koy xool fa mu cosaanoo ñu xam ko def ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. ndax yooyu mooy dàqal tiitaange yi nga xam ne moo ngi tiit ci gàllankoore bakkan yi am ci booy jaamu yàlla. ndax nit ki dana jaamu yàlla ba noppi gàllankoore bakkan yi mooy lu mel ni ak rëy dugg ca wala njëstal dugg ca wala ndéggatal yooyu yëpp na du am ci mag ñi la ñuy def. ndax li war loolu mooy من توبة قدم خوف الرجا معه إكثار حسن دواما بالقناعات. min tawbatin ci tuub xoddimat jiitaleef na xaw fin ragal rajan yaakaar yàlla wala xafin ragal rajan ak yaakaar ma xoo jóg ànd ak moom. mu ne li tax nag bu ñu jaam yàlla ñu di ko sellal te duñ ci am benn tiitaange mooy dañuy njëkki tuub ak ragal yàlla. xaw foog rajaawu des ko war a boole mooy da ngay ragal yàlla ba yaakaar ni li nga def lépp nungu ci dara yaakaar yàlla ba yaakaar ni bàkkaar bi lu mu rëy mu jéggaloo ko. loolu li ko war a ma iksaaru xusnin dañuy baril ak njàqare. baril njàqare mooy dellu ci xaw fi ja ku ragal day bari njàqare. dawaa man jël sax bil xanaaxaati ànd ak doylu day dellu ci rajaawu ja ndax li doylu ji dellu ci rajaawu mooy yaakaar boo ko defee sam xel day dal nga amuk doylu. kon nag ñoom dañuy tuub jiital tiitaange juñ tiit ragal yàlla yaakaar liñ def dara yàlla nanguwu ci wëlbati ko daal di ko jëfandikoo laa taqnatoo min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an ñu ne man kat xam naa ne ko bon laa waaye ndekete yoo waxtu jot kat naa yaakaar yàlla ndax mën naa jéggi lu ne
ñaari baat yi di ko firi mooy iktaaru husnin da ngay bari lool njàqare mu dellu ci ragal ga ku ragal day tiit dawaa man da nga koy saxoo nag dooy dem ba yàgg nga naa ko ne am na xanaa dama jaamu yàlla léegi nag fii ne kat noonu wax dëgg yàlla jërut muy tiit ndax mu yaakaar ne dana ko nangu déedéet naa dañuy waxtu jot ñoom dañuy tiit rek yaakaar ne daal ñu gën a bon ci lañ bokk bi la xanaa ànd ak doylu mooy yaakaar yàlla xam ne yàlla kat ndekete moom lu ma mooy mën naa fexe ba sama mooy yooyee du ko wàññi dara mu wëlbati mu soppil ma ko yiw kon mag ñi noonu lañ doon def lii lépp nag ànd ak li ko mel dëgëral dëgg wa saxlu mooy dëddu fii kulli fànn ci gépp fànn dëddu àddina ci gépp fànn dafa jafe am na ñoo xam ne dañ dëddu àddina ci bu mbooloo mi toogee dëddu àddina mag ñi nee nañ bokk na ci ñàkk soli sër sax ñàkk soli yére ngir bëgg ñu du soli yére mu mel ne daa dëddu àddina fekk ne bëgg àddina ñu ko tudd loolu fekk ne bëgg àddina la am na ñoo xam ne mën nañoo gis mbooloo bari ñëw ñu sol woyof ngir bëgg ñu diw dina ma bette fekk loolee dong lañ ci am maanaam seen dëddu àddina googee ñuy def ak bëgg àddina la nga gis koo xam ne day sant yàlla ba mel ni ku bëgg àddina foo gis mu sol set wecc ndax moom nee na kat daa jàpp ni yàlla lu set la bëgg ndax nee na xusoo siinatukum inda kulli masjidin na ngeen jël seen taar bii ak seen rafetaay jëmee ko ci bépp ni kër bépp ci jumaa booy def jumaa ji nga doon koo xamante ni da ngay waaj ba jekk mu mel ni kon yàlla maanaam waajtaay wooyu mu la wax ne da ngay waaj ba jekk jëm ci jumaa ja kon daa mel ni melokaan woowu la bëgg gu ni mel melokaan woowu mu bëgg gu ni mel nag soo ko defee ci këram kon moo ko gënal nga xam ne kon da rafetal ga ñuy rafetal seen jëmm yi ak di ko def lañ ko rafetal jubluwuñ ci bëgg àddina waaye dañ ci sant yàlla nga gis ni mele ni mbir yi demee kii day bañ a soli yére ndekki ñàkk soli yére ak bëgg àddina jublu ngir bëgg ñu ne diw de moom ndekk daa dëddu àddina kii di soli yére ndekk sant yàlla jublu ak bëgg ni yàlla bëgg ku ne mel nga mel ko والسعد في كل فان بعده ورع مع توكل كل صبر كل ساعات moo tax mooy wér sama dëdd fii kul fan yi gépp fànn foofu lay dugg baax da gannaaw ga war a woon sàmmonte da ngay sàmmonte ak ndigali yàlla yi ba nga xam ne lépp lu mu digal da nga koy def fi sa wax yem fa nga yem fa li ñuy tere doo ko jege kon loolu mooy dëddu àdduna ci gépp fànn dëddu àdduna ci gépp fànn dafa jafe am benn waaye ba wax ni war na ne ki nga xamante ne daa foog ay yéreem jàpp ni bi dëddu àdduna daal mooy sol yére sagar wala sol yére weex mu ne war a siisu sawbika laa yasiiduka rifatan inda al ilahi wa anta abdun mujrimu war a siisu sawbika maa sa ràpp yére yii ngay def yére ràpp ba na sagare laa yasiiduka dara dal rifatan daraja inda al ilahi fa sun borom wa anta te mbir mu yow abdun ab jaam nga mujrimun buy tooñ nee na jaam buy tooñ daal sol mbubb yu ñàkk a set ak mbubb yooyu du tax mu yokkati ko dara fa yàlla dara ki nga xam ne tuuñul yàlla xol ba set na it kooku nee na lu mën di def it bu dem fa yàlla dina fa am daraja bi nga dëddoo ci wàllu fànn gu nga xam ne bëggoo di nag ma tawakkul ànd wakiirlu da ngay wakiirlu sabrun muñ ku la saxaati bi poxtu wakiirlu ci yàlla doo dema dem ba jaaxal soo ko def da ngay wakiirlu ci yàlla bi nga xamee ne am nga xéwal maa nit ki wakiirlu ci yàlla dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne am xéwal gu bare ba noppi du ca nangoo noos maa day lekk lu yam rek kooku mooy wakiirlu ak sant yàlla sabru nu muñ ko la saati bi poxtu jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaa'i ridan tarku iltifaatin ilaa aalil bariyaati jihaadu nafsin da nga jihaadal sa bakkan mooy lu neexu sa bakkan nga teg ko wa shukrun da ngay sant bil xadaay ci dogal ba sant dogal lu yàlla def mu neex la ba mu la neexee ba noppi da nga cee bég da nga reddan mooy ngërëm googu maanaam da ngay sant yàlla ci lim def ba noppi gërëm loola yaa rabbi in a'taytani fa sukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru sëñ Tuubaa nee na ko boo ma joxee day damay sant lool su fekkee ne am na loo xam ne damaa jàpp nañ ma ko war a jox joxuñ ma ko it damay gërëm loola ba noppi boole ci muñ kon fa sëñ Tuubaa gisoo ko foofu sant loolu ñu des sante li yàlla def dalay neex ba noppi nag nga gërëmloo ko mooy nga bëgg di ko nettaliwaat yëpp waaye du caagi ni dagal bi day ñëw rek nga daal sant daal ne waaye ku ma defaloon nangam daal wala nga xalaat ko sa xel képp loolu du cant moo tax nag ba noppi boo yemee ci loolu it tarkul tifaati bàyyi gestu nag ilaa xaalil bariyaati jëm ci mbiru mbindeef yi
diw de kër gi mu am wala oto bi mu am wala nangam bi mu am santutoo yàlla moom la nga santoon lépp jeex na bu déedéet booy sant yàlla lañ la jox da nga koy doyloo nga xool ñi nga xam ne yaa leen kawe te bañ a xool ñi nga xam ne ñoo la kawe kuy xool ñi la kawe dañoo wax ne mag ñi dañ ko misaal nee nañ kuy dox di teen boo sàgganul mu daanu xam naa am na woyuñ ci defoon waaye day xaw gudd fii kuy dox di teen boo sàgganul mu daanu ndax de teen ngay teen mooy da ngay xool ko la kawe rek am na ñoo xam ne adduna ko leen kawe rek la ñuy xool waaw ku xool ci suuf néewaana nag mu daanu ku xool ci suuf néewaana nag mu daanu maanaam boo xoolee ci suuf ab pakastal booy gis danga ko mën a xool léegi boo xoolee ni fii fa kastal la nga daal koy teggi waaye ki teen di dox nag moom nga xam ne mooy ki nga xam ne daa bëgg àddina di xool ni diw mi di kat am na kër am na oto am nangam mu teen di xool loola ci kaw ña ko kawe lay xool li ñu jublu mooy ña ko kawe lay xool kay xool ña ko kawe dana daanu ndax dana gis lu mu xam ne dana ko bëgg du ko mën a am waaye ki toog di xool ñi ko suufee di xool di sant yàlla naan xoolal diw di siñ wax dëgg yàlla xamul mu gën te ma nga ne siñ bi bëgg na nanga mënu ko am kooku neen du daanu gi mooy dem ci àddina ba yàgg mu am loo xam ne nii war nga fa àgg te àggoo fa fekk say xalaat ak la ko def moo tax nag kuy dox di teen boo sëgganul mu daanu kuy xool ci suuf néewaana nag mu daanu waaw kon léegi am na téere boo xam ne maa ko doon ci woy di ci wax ci ay waaraate xam naa gudd na waaye fii nii daanaka gisatuma téere ba na xam naa bañ ngaa laaj ma ko waaye bayit yi bari na lool yoo xam ne loolu la jëm waaw léegi nag bi sëñ bi waxee li lépp nag mu mel ni bi waxee li nag nga ne ko moom dafa mel dañ ko laaj ne ko mag ñi moom seen yoon woo ku ci bëgg jaar nooy def sëñ Tuubaa ne daal leen toon طريقهم عسرة جاءت لواثمها لا بد من حال أرباب الإرادات tariixum seen yoonu mag ñi ma lay wax xasaratun fukk la jaa dikk na lawaasimuha way waram laa budda munta ñàkk min ha ci moom li arbaabil iraadaati ci waroom sàkku ya waroom namel ya ñi nga xam ne bëgg ñoo namm ni nay mag ñemel ñu mel na daal seen yoon ne Sëñ Tuubaa neen fukk la fukki ni moom la bëgg a limal fa maqsadun wa ma yufti ila safarin min dalilun ka cheikhin fi futuwaati fa maqsadun ab jubluwaay boo doon tukki da ngeen suba de maa ngi bëgg dem njaareem kon ab jubluwaay la waxuma moom jubluwaay boobee nag maa mooy la nga xam ne yëf lii day bijji ila safarin jëm ci tukki waaw nga ne ko suba di njaareem laa jëm mu ne min ha bokk na ci moom dalilun tegtal da nga am tegtal ka sayxi negeb sëriñ si futoo xaati ke borom ubbee sooy tukki jëm ci fa mag ñi jëm da nga am sëriñ bu lay tegtal naan la yoon waa ngi nii kookee moo lay ubbil ba da lay xam ne la ni la pakastal yi kër boo jaaree soo jaaree ci pakastal bii doo mën a dem kon teggil jaar nii nga ne ko nag jug naa ba dem kat وساد وهو التقى من عاسراهم وهو الوضوء الذي في النجاسات mu la wasaadu ab yóbbal waxuwa moo tuqaa mooy ragal yàlla mooy doon yóbbal bi nga xamante ne booy dem di tukki moom ngay war mooy na ko def soo yóbbal min ha bokk na ci fukk yooyu ma lay wax silaahum seen ngànnaay dañuy yor ngànnaay ne booy tukki faaw nga war yi ngànnaay nga ne ko ngànnaay li mu laa bëggoon xam lu mu doon mu waxuwa moom alwudu mooy njàpp taxaw la kum jàpp rek ku sax kum jàpp da nga jàpp ci lu wér da nga jàpp ci gaa yi baax yi loolu mag ñi wax da nga jàpp ci lu wér da nga jàpp ci gaa yi baax yi saxalum jàpp rek gàllaaj la dana fexe ba dana tax doo may yàlla dana tax nga sax ci topp yàlla dana tax nga xemeem ko moo tax mu ne loolu waxuwa moom alwudu mooy njàpp àll si mi nga xam ne yéen fii dana dàq an najaasaati sobe yéen war na am yëpp njàpp mi da koy dàq من السراج بسير الله جل على من حلمتايا بحمات عليات منها bokk na ci fukk yi ma lay wax asiraaju ab lamp kuy tukki war ngaa yor lamp nga ne ko lamp bi moom lamp yi niita laa mën la déedéet bi sikrillaahi da nga tudd yàlla jàlla màgg na alaate kawe na maanaam lamp bi ngay yor mooy tudd yàlla foo toll del def foo toog di tudd yàlla ba bëggee bokk ci mag ña min ha bokk na ci fukk yi ma lay wax almataaya war waaye fooy dem faaw nga war ci dara mënu dox sa tànk ba àgg fa nga jëm wala fa nga jëm soriwut
nga ne ko war waay bu ko mooy lan mu ne bi himmaatin ay hitte la hitte aliyaatin yu kawe da ngay am ni hitte woon ne li mag ñi bëgg daal bëgg naa ko dogu naa ci ko mu hitte mënut a àgg fenn من العكاس بعجز والعسام لدى أعلى الطريقة حسن بالحقيقات min ha bokk na ci fukki yi ma lay wax alxukaas aw jàkk mooy aw yat bi hàccin cig lot wala xisaam ak laxasaay la daa ahli tarixati ci ñu te yoon wa mu ne ko yat bi daal loo jublu yat bi mu ne yat bi daal da nga ko yor muy jàkk bi ak laxasaay bokk na ci fukk yi ma lay wax muy yat wi nag mooy lan mooy xas mun da ngay dogu bil xaqiqaati ci xaqiqa sarixa dafa am xaqiqaam bul dem sarixa rek tax nga bàyyi xaqiqa bul def xaqiqa yi tax nga bàyyi sarixa mu ne mu la xam ne yat bi mooy nga dogu ci ne lii xaqiqa naa ko def sarixa ndax sarixa xaqiqa bala nga ko mën dëgg da ngay jeexal sarixa waaw jafe na lool nga am xaqiqa te amoo sarixa kon nag xaqiqa mooy doon yat bi nga xam ne ci ngay nekk maanaam li ma jug diwee daal dëggal naa ne danaa ko am ci sama xol mu ne ومن لواسم عام حاجها أبدا وعي السريعة في بطن وخيات ومن لواسمها bokk na ci way waram min haa ci moom it min haa ju xam ngërëm abadan faw daa am lu warteef yoo xam ne dalaa war ci ngir mi boo ko sóobee warteef yi la war te min lawasima bokk ci ay waram min haajuha am ngir bokk na ci kuy dem da nga topp ni yoon wi lay jaar ngir mii daal moom ca lay jaar wa min lawasima bokk na ci ay waram moom fukk yi ma doon wax min haajuha am ngërëm abadan faw nga ne ko ngir man yoon wi xuma ba xam mooy lan mu ne wax yooyu yoon woowu nag ak sarixa mooy sax ci sarixa da ngay sax ci sarixa doo ko teg benn yoon lu sarixa digle nga def ko lu mu tere nga bàyyi ko kon boobu yaa ngi ci ngir ma fii bat en ci njëlbéen gi nag waxaayaat ak mujj ga du jege nag dem ba yàgg nga génn ci duggaat déedéet nee na booy dugg yéene dem ni su wala yéene dem ko tukki jëlal sarixa jël ko boobu ngay tàmbalee moom ngay mujje nga ne ko waaw léegi def naa juróom-ñeent yëpp waaye nag dafa mel ni am na ba des ورفقة وعي إغوان لهم حمم مع الوفاء بصدق في العقوات mu ne wa rufqatun ay àndandoo wax yi ñoom ixwaanun ay mbokk la ñu doon lahum ñeel leen himamun yu di am ite mahal wafaa i ànd ak matal kóllëre ga bi si ci dëggal fil uxuwaati ca mbokkoo ga mu ne nag ay àndandoo yi danga ko am àndandoo yi nag mooy ànd ak mbokk yoo xam ne dañoo am yitte ndax mu xaalatatul asraar jaxasoog ñi nga xamante dañoo yées ku koy def ko ne doo àgg fenn diw xamul nu moo koy def ak yu man doon bu fekkee xamul nu muy def yàlla ba du ko topp xamul nu muy def lu bon ba du ko bàyyi kooku bu du ko def àndoo ku mu mën di doon rek moo xam sa mbokk la moo xam sa lu mu doon mbokk mooy ka nga bokk innamal mu'minuuna ixwatun ñi bokk luñ gëm ñoo di mbokk waaye ka nga xam ne moom gëmuloo la du sa mbokk moo tax ma da nga am àndandoo yoo xam ne dañu itte joo xam ne mooy jaamu yàlla ak sax ci jub moo wala ba faay ànd ak matal kóllëre bi si di xiin ci dëggal gën a fi uxuwaat ci mbokk ga nga xam lu baax lañ di digal ci nga leen gis ñu ne ca nga ànd ak ñoom waaye boo doon dem fenn ci gën réew mi ni damaa bëgg lu baax dem ànd ak ñu bon ñee lu bon rek ngay am ndax baraana lu ñuy def loo xam ne da nga jàpp ne lu baax la sax fekk du lu baax mën nañoo gis nga diw ñun ñooñu niñ tabee fekk tab gañ tabee dañ la bëgg a jënd ngir wëlbatikulu ca di yóbbulu ci lu bon kon seen tab googee nay bu jaamu yàlla moo gën kon nag booy dem ci tukki nee na àndandoo yii nga xam ne moom nga war a àndal daal mooy ñi nga xam ne mbokk yoo xam ne ñoom hitte te seen hitte dafa dëgër ñoom ñëpp jublu ci yàlla kon yaakaar naa mën na ñoom foofu benn yoon di nuyu baax Mbigmi TV mi nga xam ne ni ci farlu waxtu jot mooy tasaare ba mën a yaatu
kon ñoo ngi nuyu Mbégmi TV lu bare di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci nekk te di ko jottali suñu borom defal leen lu koy seen njort dañ mën a àgg fañ bëgg àgg